Astou diaw polygame ana ñi yaakaaroon ne Astou diaw mii ci polygame la commencé jouer théâtre déedéet juum ngeen déglu ma wax leen bu baax a baax kan mooy Astou ak fan la jaar ba agsi tey fii ci polygame. moom Astou nag mi ngi juddoo fii ci Thiès yaroo fa màggee fa quartier bi naan jaxaaw fa la defee lépp maanaam Astou dafa teel a bëgg li nga xam ne nag moom mooy aar. Astou jaar na école waaw jaar na école waaye lii di théâtre moom mooy yàq lii nga xam ne nag lii di njàngam mu soobu ci baax ci aar bi vers 2000 la commencé jouer théâtre daal ànd ak ñii nga xam ñoom ñooy waa Soleil Levant maanaam doon def théâtre ci koñ yeeg ci mbedd yi ak di def ay tournée régionale. Astou mi ngi njëkk a jouer théâtre yàgg na maanaam ci 2000 la commencé jouer théâtre yéen a ngi fàttul théâtre Sanex boobu tuddoon làmb ji maanaam Paco ak Sanex ba ñuy bëri Astou moo ci nekkoon jabaru Seexuna kon loolu yàgg na de yàgg na trop ñu ñëwaat ci théâtre bi nga xam ne nag moom mooy Sanex maanaam mooy magazine bi mu naxee Maam Kumba wàlla ko ci daa bi boobu Astou mi ngi woon ci biir théâtre boobu noonu kon Astou yàgg naa jouer théâtre ay jamono dem nag Astou defoon benn pause maanaam aar bi noonu la tey nga def pause